may sene yow tamit. man ban solution la am. ça me concerne pas de mais duñ fi réeré. message bu ñaaw bi nga ma envoyé moo ma neexul. le plateau bi dafa war a yanji. tu vois donc mannequin yi def passage yi aussi dañ leen a war a tànn. oh chérie lii non mais démarche yi rafet na quoi xoolal ni ñuy biijoo xoolal ni ñuy biijoo di wàññaaru di baddaañu mais mannequin yi la. kii moom xanaa day entraîné kii de war naa mën a pomper nag rafet na ay ndax lii la xale jigéen ñi naan tablette chocolat ay ndax dara yii ñoo may daaneel rafet na. chérie nga baal ma mais li ngay wax nii mu ngi bëgg a ëpp de. mais yow amoo lenn looy apprécier amul ñii luñ mën yow xam nga ko sax jarul ma la koy wax ñii amul luñ mën lu ma mënul. mais man sa jabar maa warul toog ngay xool këppati kii bay xool niñ ko fantalee waroo xool beneen jigéen bu dul man.